Ay ma ni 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 ma
Ebe njabul parena imamu jine tabi parena imamu jine parena migi nyau Imamu jine fasa bebe njamur de amlun de chan a gauche imamu jine a droite imamu jine fasa bebe njamur wa imamu jine lukau Lukau. Bebe Njamour face à Imamu Jine. 8e combat de la soirée aujourd'hui dimanche 21 janvier 2024. Ñu ngi au stade Ndialou Diouf Tarifist. Ba votre production m'a organisé. Wow. Imamu Jine face à Wow, mi ngi nonou légui monsieur l'arbitre légui gën sen digënté. Bébé Njamour à gauche, Imamu Jine à droite, monsieur l'arbitre légui gën sen digënté. Wow, Bébé Njamour mo tak téré ci bop bi. Imamu Jine mo ñu fess à droite. Bébé Njamour à gauche, ñu ngi lewto. Imamu Jine face à Bébé Njamour.
Mamou Djine face à Bébé Niamour. Mamou Djine face à Bébé Niamour. Mamou Djine Bébé Niamour. Attention, Bébé Niamour, déclenchez-le. Déclenchez-le, frère, attention. Il m'a dit les gars, attention, Goudour. Bermuda, le frère, Bébé Niamour, attention, il est frère. Wow. Bébé Niamour face à Imamou Djine. Attention, Bébé Niamour, minute de ticom. Attention, Djali Loko. Oh! Djali Loko Djali Amoul, yol barewat. Ba, ki lu muy def ni? Nena ko jël amul dañuy béré wat. Nena ko jël amul dara amul fo ñu béré wat. Arbitre bi wala gënal na seen digënté. Wow. Attention, Imamou Djine face à Bébé Niamour. Bébé Niamour, minute de sikawam. Imamou Djine mi gëna ci la way ragalul de. Attention, do ko bu dal legi. Attention, on riposte le Bébé Niamour, minute de riposte. Bébé Niamour, minute de sikawam. Imamou Djine mi gëna ci le. Stratégie lay béré. Attention, Bébé Niamour, jëlal nako. Imamou Djine dan nako. Bébé Niamour. Imamou Djine dan le Bébé Niamour. Wow, jël bi rénné. Ñu ko am na né ñu xex xex bu met. Aha. Lamb ko affaire ko la. Ku ñëwul bu bëra. Ndër mo sama papa, sama la fi sa ndër. Mo sa fi ko jox. Ñu ko réré. Ñu ñëw ñu di li nga bëré. Waaw, affaire sa ko ñu xéru mëddi. Ndax am na mo démé non li di dara. Billahi wala wa taala. Worna baamba, insha Allah yaala baala. Ci sama dama ñëw sama la la wax bo jabe yaahu mun. Fu leen la yor te man ko la liggéey. Bu may yabo ba laay ci lu bari. Ci sama taala. Waaw, bi ma sama
sixième combat bi la wala ben defal la am wañna wala ma ngi gëm ñepp di sant ñepp sama doom bay ñom modou fall ñom cheikh sall ñom jagn dine ñom ama ama di wax parole dem lañu gëssu bu wañna wala dëkk la waaw ay ñeex de ñom réew ñom sirif ñom ñepp ma sa di leen gëm yalla nak so fotel lay ñay fer lay ñay ma di gëm waaw drapo da wara ñibi Aksiwa sama sewa nyar rew sama ki sama fere gra sama lebula nya ma ay ñom ze bila walaay nya ha rew bula ay la sene lan ya no se wal ni mo ay ligay ba gi ñoru ba ge bila walaay wa taala ay asema muhammad ya la baxna nak ñu lay ñaajal wa jaaje ba di ba ay lagen bi ko Mais les gens,
Mais la malé be wat bu baax baax wa seigne baxé diko ñana jam rek diko wax ni gis na tax la baax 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 mais mbor mbor yépp ngi ci ginaawam ak ak cause de la perdition malé ni ñana jam wa mais mbor mbor sa ñoom la wa ñoro ta ñoom la wa ñoko mom de exemple de ñu mor be ñu la faara gëm seen bop fer ñu dem ci maro bi jappu ta nit bi waaw ñi ci ñakro mass mais ce mbor mbor xamna bu ñu jappé seen boy ñu nekk champion mbor mbor waaw bu ñu ci jappé ñoomi champion ndax xamna ko mi jappé jamru yi jappé ko mbor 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 bu ko gëd wal yam rewate li ñu la bu bari dañu jappé seen bari de dang ko jappé inshallah dañu joxe jégo do ko waxan mais boy bu su ñu ko fawul boy waaw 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 ndaran la champion amna fit def na fula fara té la ñibi yalla lo libéré quoi mais mbor dama bëgg ci passer lamb mbor waaw waaw mbor fula fara la bëgg ñëw ci lamb bi ram mi ga waaw wa me dara dama tay mbor way tay mbor ñor lamb dama tay mbor ñor lamb dama tay mbor ñor lamb jap ñoo jap jap Dima la gbanam ba bisina mo doy nonu kiko ko tude mo doy nonu mbacke jom mesere mbawor gep ñew mu yëkëti bëss bi daane dama koy dara jaale nak honorable député maire monsieur mamadou lamine thiam kenn ku nekk xamna digënté monsieur mamadou lamine thiam ak honorable député monsieur ousmane thiam samedi ak dimanche la bëss doxu ci motax monsieur le maire tay xew xew ya am kebe maire motax waye bis mom narona taxaw fi waye même ni ñepp ñew nañ ndax té bu honorable député maire ñewé and ak ki nga xam sama secrétaire municipal and ak madame Fadé Kamara la Lyon and ak mané Mboup and ak Babacar and ak ki nga xam ni ci moy Ibe Samb gëbe maire gëpp ñew nañ Serigne Mbacké damay fa ni wax ni da nga don rebb da nga don nap way jëlu man nga japp ñi seen noyau de kebe maire ñi ñoy jambaré kebe maire ñi ñom ñoy kebe maire kon nak sa waji gagnant gogou c'est mbawara qui est en jeu le département de kemer qui est en jeu wéné nak aussi c'est la commune de djeb qui est en jeu merci beaucoup kon ñu wax len honorable député vous êtes bienvenus il est ñaara yalla yo Thank you.
Wow, comment spécial. Comment spécial de la soirée mon gars, nous tibir gueubi. Comment spécial de la soirée mon gars, nous tibir gueubi. Comment spécial de la soirée mon gars, nous jiran gala jila. Jiran cité boule grosse. Cité boule grosse mon chante popi. Cité boule grosse mon chante popi. Gala jila. Mi ngi lele mom mo joge fidiya songante yi ci te bula gross mi ngi nonu C'était moi du fait de gauche là de c'était pour la droite moi du fait de gauche là le j'ai là moi du fait de droite là le j'ai là pas ça c'était pour la gauche. Wow, mi ngi nonu combat spécial de la soirée gel. Ngala jeyla mi ngi ñaan. Ngala jeyla mi ngi ñaan. Mi ngi ñaan de sante te bu la roza no ba genn kew bi. Te bu la roza no ba genn kew bi. Ngala jeyla. Mi ngi nonu mom nga am non de sante mi ngi ñaan. Mi ngi ñaan ngala jeyla. Wow. Lala Jayla cité boule grosse. Wow, combat spécial de la soirée. Aujourd'hui. Combat spécial de la soirée aujourd'hui. Aujourd'hui, dimanche 21 janvier 2024, nous sommes galère du tout terrifique. Le promoteur. Wow, la structure de production est organisée. La production est organisée. Wow, ya gatul ngale jeyla face ci te bula beus ci te bula gross mo tente bobbi ngale jeyla mo ñu fété nalé ngale jeyla ci te bula gross. Gale Jayla cité boule grosse. Cité boule grosse face à Gale Jayla, attention, cité déclenche le coup légui. Waye dalul. Gale Jayla. Cité boule grosse contre Thierry Moroto Valsez. Cher coach. Écurie Nyanga, écurie la grosse, cher coach. Moroto Valsez qui cité boule grosse. Ndeysane boy ñag ñew na bebe ñag ñew na ñag 3 ñew na ñom ñoy liquide cité
Bébé Thierry aussi ñëw na ñu ñu and ki di ci debout la gauche waye ngala jila ngala jila ndaysan may seen malik ñaa ci ginaaw malik ñaa mi ngi taxaw ci ginaaw leer gi mi ngi taxaw ci ginaaw ndaysan leer gi mi ngi taxaw ci ginaaw jakkat lo ko ngala jila waaw waaw Ngala Jeyla face à Cité Boula Grosse. Ngala Jeyla Cité Boula Grosse. Waouh waouh. Waouh waouh. Jeyla Lolo. Attention, Nigilé Wato. Cité Boula Grosse, Ngala Jeyla. Attention, attention, hey! Donne le coup de l'aigle. Cité Boula Grosse. Waouh, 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 waouh. Ngala Jeyla, Cité Boula Grosse. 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 Attention, hé! Attention! Cité Boula Grosse, Ngala Jeyla, attention, hé, Ngala! Waouh, waouh! Ngala Jeyla, Cité Boula Grosse! Attention, déclenchez votre coup! Ngala Jeyla, Cité Boula Grosse! Ngala Jeyla, Cité Boula Grosse, attention, Ngala! Eh, hey, Cité Diallo Koubidal, Légui! Cité Diallo Koubidal, Daouna Guéni! Daouna Guéni, Cité Boula Grosse, Diallo Koubidal, Légui! Waouh, waouh, day délu wa ci poste mena dafa jël koubou dal ci poste bi la bëggon dem da bëggon dem ci poste ba waouh waouh dem na ci médecin ba dafa jël koubou dal mom cité dafa jël koubou dal ci ki di Ngala Jeyla dem na ci médecin ba Attention, Ngala Jeyla. Attention, Ngala Jeyla. Attention, attention. Eh, hey, Cité Boula Grosse, tu ne peux pas faire ça, tu souffres. Waouh, tu ne peux pas faire ça, tu souffres là, tu peux.
la casi mom lay molal mom sita ngala jey la mi dor delu wana ci mercé bo delu wana ci mercé mom sita delu wana ci mercé bo mom sita delu wana ci mercé bo Suleiman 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 ana sele mi fele mi fe falañ dem mi ngi nonu ñewat na ci te ñewat na ci te mo demone ci médecin bo ñewat na ci te bu la gog attention nga la ci la nga la minute ku bon la nga la ci la minute ku bon la xol limu xexé da ko bëgg doon mu daanu ba ne ki la lay def li eh da ko bëgg doon mu daanu attention nga la ci la bu len da ma ñaaw bu len da ma ñaaw sis mo ngay am non nga la ci la bu len da bayma ñaay Wow wow Attention gala djey la ngala mi te xex leen di de day xex leen ni mom gala djey la Attention attention eh gos dro talone wow wow xex bu jaar yon lay xex mom gala C'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Pour 5 minutes, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps. Pour 5 minutes. Pour 5 minutes, c'est la mi-temps. Tu as besoin de batterie, c'est mon batterie watch. Tu as tout besoin de batterie, c'est mon batterie watch. Warna yalla batterie dañu sooy der de dama deg dama deg sa de batterie rek batterie bi wat gis nga batterie dañu sooy der warna deuxième mi-temps deuxième mi-temps mom lañu wajjal nonu deuxième mi-temps lañu wajjal nonu deuxième mi-temps mom lañu wajjal attention mes élèves bismillah la ginnanga sen digalté waw waw ci te bu la gross mo ñu won ginnaw nonu nga la jël la mo jakar lo ñun attention hey waw waw jël gauche bi Wow wow! Ngale jey la fasa site bu la gross. Attention! Site bu la gross. Ngale jey la. Ngale tay el ni tay xex kesselendi.
wala jeela tay ragle ni tay dafa fasiyé xé ba dugg bot bokal eh jeeli nako wo ci taw wo wo plaqué nako waxu nalako ni na la plaqué ci mom lay bolal ci souf ngala mi ngi dor ci ta tax nako wo eh ngala xé bi le privilège waye ci dafa bëgg accrochage bi ciapanté wo wo ci ta bu la gros passe ngala ci la La grosse, si t'es pour la grosse, n'y a que le jogue, attention, eh, si t'es, t'as que le co, si t'es, yeah, dans le djela, wow, eh, parlez-le nous l'oreille, nous qui parlez l'oreille, nous qui parlez l'oreille, machallah, parlez-le premier mita, on va vous dire, nous qui deuxième mita, hein? Non la fa démé Non la fa démé c'était pour la grosse C'était pour la grosse Pas angala jeila comment vi metina Eh mi ko djema plaqué c'était pour la grosse djema avoir ce plaquage légui ngala jeila ratina ko Wa wa rasoula ba djé rasoula ba djé sak Mais béré lañu xex nañu béré lañu ko ma bu metti béré lañu xex nañu attention ngala jeila attention cité bu la grosse wa wa attention cité wa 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 cité bu la grosse ngala jeila cité bu la grosse attention eh attention ban ma dañu xañ na ca ban ma dañu xañ na ca attention cité ngala jeila Eh, bare lañu lu reuy. Waaw waaw, ciblé na, messe la bi ciblé na. Non non, bul dan, bul dan, bul dan. Messe la bi ciblé na. Cité. Protestant ngala jeela mo wad. Ngala jeela protestant mo wad. Waaw waaw. Jelna avertissement ngala jeila jelna avertissement waaw waaw comme abi demat na monsieur l'admissible wala gennana sen digante Mais c'est la victime de Wanda Guénan de Sendigan de Gala Jela face à Cité Boula Grosse. Gala Jela, Cité Boula Grosse. Gala Jela, Cité Boula Grosse. Ngala jeila cité bu la grosse Attention ngala jeila attention cité bu la grosse Waaw waaw eh attention do mo do xagne ta ngala jeila cité bu la grosse waaw waaw eh cité jël nako plaqué nako eh ngala jeila cité bu la grosse ni bare lu reuy comment bi metti na Comme abi metti na bare lañ ko ba bu metti C'était pour la grosse ngala jeila Ngala jeila c'était pour la grosse Attention ngala jeila Waaw waaw tambi jehna tambi jehna tambi jehna tambi jehna tambi jehna tambi jehna Waaw waaw prolongation lañ jëm tambi jehna prolongation lañ jëm
prolongation lañ dem tammi jeexna Ma ngi ñëw sama micro mi ngi fi Nice. Comment bi metti na? Metti na lol boy bari lañu xex lañu. Waaw, comment bi demat na? Prolongation. Ñogi ci prolongation bëre liñ premier mi-temps bu mu jeex tak bëre liñ deuxième mi-temps bu mu jeex tak ñogi ci prolongation ci te bu la gross mo ñu won ginaa non nga la jeela mo jaakar lo ñun ndam demagul ndam digagul eh placage ba attention nga la jeela attention ci te placage bi mu jogul bu ñoré ah non mi ngi dor ci te bu la gross nga la jeela Si te boule grosse, passe en garde là. Si te boule grosse, garde là. On va vider maintenant. Waouh. Attention. Eh, ngala jeila, ngala jeila. Attends, c'était pour la grosse ngala jeila. Attention. Eh, placage, attention. Eh, waouh, béré lañu xex lañu. Béré lañu xex lañu. Béré lañu xex lañu. Ngala jeila, c'était pour la grosse. Attention! Waouh! C'était pour la grosse voix dans la Djela! Eh, plaquez le co! Waouh! Gien de nous! Meilleur commande la soirée! Meilleur commande la soirée! C'était pour la grosse gare Djela! Meilleur commande la soirée! Attention, il percute. Gala Djeila. Attends, c'est pour la grosse. Ouais. C'est de le coup de la voie. C'est de le bail. J'ai le coup. Accrochage. Gala Djeila. C'est pour la grosse. Wow. Comment vous mettez là? Eh, prolongation, mais c'est là. Wow. Comment nul? Comment nul?
Combat nul. Première mi-temps, deuxième mi-temps. Prolongation. Combat nul. Combat nul. Ah ouais. Déclaré nul. Combat nul. Waouh. Dam de cool. Nyari jamar lañu bolen ndaysan. Nyari jamar lañu bolen dam demul dam de cool. Ndaysan ci tebul ak dem na ci côté tiers. Dem na la xassa côté tiers del ko mi gi nonu. Dam demul dam de cool ndaysan de ngala jeela la déception de ngala jeela. La déception de ngala jeela. Waouh. Ndaysan côté tiers dem na jeli ko. Waouh danu wo da nga bëre ba den ndaysan. Combat nul. Bilam passa ci tapol grand combat boy bilam bu barni poulewu way ki le kon ci moko indi kon ci ngey cene le waaw kon ci mo ni ki di boy bilam way ki di ci tapol bi ki joge ki yebal mare ko ci morfal moko indi boko to gonté bu ba bu yebal mare waaw ni lewato ni lewato Ngi lewato Attention c'est ta bol va ta boy minam C'est ta bol va ta boy minam Way minam fata ci tapol Ngi lewato Ngi lewato Waaw Way minam fu mu jëm Way minam attention ci tapol Oh, my God.
attention, attention. I'm not gonna lie to you. I'm not gonna lie to you.
Kendra Porter, ¿qué es lo que prefieres?